dafa amoon benn dëkk mu am benn kër goo xamante ne dafa amoon jëkkër ak jabar waaye nag ku ci nekk dafa indaale doomam doomu ku jigéen ki nag daf ko yàq du ko wax dara di ko jëndal ay yére di ko ko jox du ko liggéeyloo du ko defloo dara bàyyi ko rekk ci li ko neex léegi doomu ku góor ki moom mooy nekk ci kër gi di liggéey nekk mbindaan bi def lu nekk tante ji sonal ko nag di ko defloo lu ne bu liggéeyee ba pare sax tante ji day ñëw ne ko li nga liggéey seetul jaaraat si xale bi daal di jóg nekkat ci li mu defoon di liggéey yendoo liggéey papa ji di gis loolu mu daal di am lu ko metti waaye mënu ci dara léegi benn bés xale bi daal di ñëw ne papa ji man de dama bëgg a dem liggéey ndax ma jàppale la ci kër gi ndax fi ñu toll nii situation bi ñuy dund dafa metti torop te yow lu nekk defal nga ma ko papa ji ne ko doom yow waroo def loolu di dem liggéey yow xale nga mu ne ko waaye papa loolu du dara bàyyi rek ma dem liggéey su ko defee dina am xaalis bu bari su ma ñëwee jox la ko léegi tante ji taxaw di leen déglu di xalaat naan waaw kay kii sax dama koy daal di yóbbu mu dem liggéey mbindaan léegi su ñëwee ma mën a profité ñu jël xaalisam bi man ak sama doom ñu noosee ko mu daal di dugg si fekk xale bi di wax ak papa ji rek mu ñëw ne ko waaw kay yow sax dangaa war a dem liggéey su ko defee nga dem defi mbindaan nga indaale xaalis bu bari papa ji daal ne ko lan moo tax doo wax sa doom bu jigéen yow mu dem mu ne ko man sama doom bu jigéen du dem ndax moom dafa rafet ba pare bëggul dara laal ko bëggul loxo yi takk dara bëggul sonn bëggul def dara te moom dem liggéey kay ci sa doom ji la gën a jekk que sama doom ndax moom dafa rafet te yow sa doom ji moom dafa ñaaw léegi nag xale bi xëy ci suba gi di préparer pour war a liggéey war a dem uti liggéey tante ji joxu ko lekk joxu ko naan mu daal di nangu lépp léegi papa ji gunge ko ba ci buntu bi papa ji ne ko doom maa ngi lay dénk ñett yi bul mësa bañ ku la soxla ndimbal del dimbale koo mën a dimbale mu ne ko ñaareel bi mooy na nga sawar te lépp tamit looy def na nga ko def ak xol bu rafet ak xol bu set mu ne ko waa papa dinaa ko def dégg naa li nga wax léegi xale bi daal di dem léegi mu daal di dem di dox guddi dox ay bëccëg mu daal di dem di dox gisul kenn ci yoon bu daje kenn ay bësi bës mu nekk di ko dox mu nekk di fàttaliku di ko papa ji waxoon mu nekk ci yoon bi di xalaat loolu di dem ba si yàgg rek daal di gis benn garab bi ne ko waa sama doom est-ce que di nga ma mën a dammal sama branche yi yëpp dafa sec di nga ma ko mën a dammal mu daal ne ko waaw loolu du dara mu daal di yéeg dammal ko lépp garab bi ne ko jërëjëf bu soobee yàlla dinaa la delloo ba wisal la mu daal di dem mu continuer di dem ba si yàgg gis benn garabu raisin garab bi ne ko doom mbaa di ma mën a wàqil suuf si ma wër ndax mu mën a amaat ay doom boo ma ko defalee dinaa la fay ba wisal la xale bi ne ko d'accord xale bi daal di jël semmiñ bi daal di wàqi suuf si yëpp defaral ko ba mu baax léegi garab bi daal ne ko jërëjëf doom mu daal di continuer noonu di dem ba si yàgg gis benn fuur bu yàgg fuur bi ne ko doom di nga ma mën a tabaxaat defaraat ma ba ma mel ni bees soo ma ko defalee dinaa la fay ba wisal la mu daal ne ko d'accord mu daal di dem jël suuf si jël ban jaxase ko ba mu nekk pat daal di ñëw tabaxaat fuur bi ba mu bees fuur bi ne ko jërëjëf doom mu continuer daal di dem muy dem ba si yàgg rek daal di gis benn teen bu yàgg te yàqu teen bi ne ko doom di ma mën a ngaccal sama ndox mi nekk sama biir ngaccal ma ko yëpp tuural ma ko te defaraat ma boo ma ko defalee dinaa la fay ba wisal la xale bi ne ko d'accord mu daal di defaral ko ngacci ndox mi defaraat ko ba mel ni bees teen bi daal di ko ne jërëjëf daal di koy ñaanal mu daal di dem noonu mu continuer ba si yàgg daal di gis benn xaj bi daal di ne ko doom
doomu dimbale nga sang ma defar ma sama yaram bi dafa tilim. mu daal ne ko waa d'accord mu dugal ko ci rivière bi daal di koy sang defar ko ba mu set. xaj bi daal ne ko jërëjëf dinaa la fay bu wisal la. mu ne ko waaw kay jërëjëf yàlla na sa yoon nangu. léegi muy dem di dem ba guddi jot nag mu seen benn kër mu daal di dugg ci kër gi. bi mu duggee gis fa ay bindeef yu nekk juróom-ñaar. bi mu dugg see nuyu leen ne leen mbaa di ngeen ma mën a may ma fanaan fii ndax fi ñu toll nii guddi na te fanaan ci biti wóorul. léegi bindeef yi daal di ne ko waa loo doon def ba heure yi ci àll bi guddi gi. mu ne leen man de dama nekk di liggéey. ñu ne ko bu dee loolu la boo bëggee nga liggéeyal ñun dinañ la fay ñu jël la nga ñuy liggéeyal. mu ne leen waaw. ñu ne ko waaye juróom-ñaari néeg a fi ne juróom-benn yi ngay nettoyé waaye juróom-ñaareel bi doo ko ubbi. mu ne leen waa d'accord naa. léegi nag mu nekk di leen liggéeyal di def liñ ko wax bés mu ne mu defar juróom-benn néeg yi waaye mësta ubbi juróom-ñaareel néeg biñ ko waxoon. mu respecté liñ ko wax nekk noonu ba mu mat at nag mu war a delluwaat ci papaam. léegi nag ñu ne ko li ñu jaaxal mooy boobu ba léegi yaa ngi liggéey ak ñun waaye mosoo ubbi fiñ la néeg biñ la wax lan moo tax nga def loolu. mu ne leen sam papa daf maa wax ne ma nit dangay respecté ñi nga xamante ne ñoom ngay liggéeyal te déggal leen loolu moo tax xooluma foofu. léegi nag bindee fi daal ne ko ñun sa sawar ak sa jub daf ñoo yéem kañ dem ñu ànd ak moom dem. ne ko gis nga néeg bi or ak xaalis a fi ne dangay tëdd bërëngu ci biir lépp lu takk sa yaram rek yaa ko moom. léegi si la bërëngoo am or yu bari sa yaram bi xaalis yu bari. léegi mu daal di génn nag daal di ñibbi ci yoon bi mu dajeek xaj bi. xaj bi ne ko xoolal yaa ma dimbale ba ma mel nii kaay nga jël ci sama per yi def ci sa yaram. mu daal di jël ci per yi def ci baat bi ak ci loxo yi. mu daal di ne ko jërëjëf. mu continuer di dem ba si yàgg daal di gis teen bi mu dimbale woon. teen bi ne ko kaay tànk fii ndox nga naan. mu daal di ñëw tànk si ndox mi naan ba màndi. mu daal di ne ko jërëjëf. mu daal di continuer muy dem di dem ba si yàgg gis fuur bi mu defaroon. fuur bi tamit ne ko kaay nga jël ci sama mburu yi nga lekk. mu daal di jël ci mburu yi lekk ba suur li si mu jël leneen li yóbbaaleel papaam. léegi mu ne fuur bi jërëjëf. mu daal di dem mu dem ba si yàgg gisaat garabu raisin bi mu dimbale woon. mu daal di am ay jus yu bari. mu ne ko jëlal ci jus yi nga tànk nga naan. après mu naan ba màndi mu daal di jël leneen def ci bouteille yóbbaaleel papaam. muy dem di dem ba si yàgg daje garab gi mu dimbale woon bi muy dem mu fekk garab gi sax ay doom yu bari. léegi mu daal ne ko kaay nga lekk ci sama doom yi. mu dagg ci doom yi lekk ba suur daal di jël li ci des yóbbaaleel ko papaam. mu daal ne jërëjëf garab gi mu daal di dem. léegi mu nekk ci yoon wi di dem rek seen papa ji fekk papa jaa ngi taxaw ci buntu bi. papa ji wér nag feebaratul taxaw ci buntu bi di ko xaar mu ñëw rek mu songu laxasoog papa ji kay kontaan. léegi nag tante ji génn gis loolu rek di leen xool faale wuñ ko nag. papa ji ak doom ji ànd continuer dem. léegi mu tante ji daal di woo doom ji jigéen ji comme tante ji xam na ni lii xale bi indi papa ji du ko ci may dara ndax moom baaxul. léegi nag mu ne doom ji jigéen ji yow tamit damaa bëgg nga dem léegi dem uti liggéey su ko defee sooy ñëw moom dafa indaale xaalis waaye yow moom damaa bëgg nga indaale ay or ak ay jamaak yooyu. léegi nag doom jaa ngi noonu di dem. nag moo war a dem uti liggéey. léegi si la daal di demee moom it di dem ba si yàgg gis benn garab bi ne ko dooma dammal sama branche yi ndax lépp dafa wow. mu daat ne ko man su dee man maa la nar a dammal sa branche yi de kon amagoo ko la koy defal. bu dee man ak man rek kon du damm. mu daat ne ko waara sax ma dem sama yoon. mu daal di bañ daal di dem. mu demaat ba si yàgg gis garabu raisin bi tamit ne ko dooma waxkil suuf si ma wër. mu ne garabu raisin bi man
man nag naaj bu tàng bi man dinaa taxaw fii naan la dama lay wàqil ay suuf ak sama loxo yi nga xam ne dama ko defar ba mu rafet. mu ne ko bu dee man ak man kon de amagoo ko la wàqil. mu ne ko man xalaatuma la ko wàqil. noonu mu daal di continuer demaat ba ci yàgg gis fuur bu màgget bi. fuur bi ne ko dooma defaraat ba ma mel ni bees. mu ne fuur bi lan man maa lay defaraat. mu ne ko kon day beesagoo. mu ne ko loolu nga wax noonu xalaatuma ko. mu daal di continuer daal di dem. mu demaat ba ci yàgg gis benn teen bu yàgg. teen bi ne ko dooma ŋàcci te defaraat ma ba ma mel ni bees. mu ne ko man su dee man maa lay ŋàcc kon de yow ndox mi du génn. mu ne ko xanaa du yow ndox mi ci sa biir la nekk danga kaa mënta ŋàccal sa bopp. mu ne ko loolu xalaatuma ko. mu daal di continuer di dem ba ci yàgg gis benn xaj bi ne ko dooma dimbale nga sang ma sama yaram bi dafa tilim. mu ne ko lan rek daal di daw di daw xaj bi mu dawee ba ci yàgg seen benn kër daal di fay dugg fekk fa juróom-ñaari mbindeef yi. mu ne leen ndax di ngeen ma may ma fanaan fii ba suba. ñooñu ne ko loo fi doon def heure yi. mu ne leen damay ut liggéey. ñu ne ko bu dee dangay ut liggéey ñun de mën nañ laa jël nga liggéeyal ni waaye dafa am ay conditions nag yoo war a respecté. léegi juróom-ñaari néeg a fi ne waaye juróom-benn yi ngay defar juróom-ñaareel bi doo ko mës a ubbi kenn du ko ubbi. mu daal ne leen waa d'accord naa. léegi nag mu commencé noonu di liggéey ba benn bés comme dafa dañ ko bët a sot mu daal di ne xaaral di dem ba ca néeg ba rek daal di ubbi buntu néeg bi. mu ubbee buntu néeg bi néeg baa ngi lëndëm nag néeg bi fees dell ki yamba ki mbott rek yamb yi song ko kay daal di koy màtt yaram bi yëpp mu yuuxu màtt kanam gi yére yëpp xotteeku. léegi nag si la daal di dawee xaarul sax mbindee fi ñëw mu daal di génn kër gi di daw dajeeg xaj bi mu bañoon na dimbale. xaj bi yaram bi yëpp am ay per yu rafet mu bëgg a jël per yi rek xaj bi daal di daw ko gisatul xaj bi. mu demaat ba ci yàgg gis teen bi mu bañoon a defar. mu ñëw bëgg a naan ci teen bi rek teen bi daal di ndox mi di puus ba wàcc ba nga xam ne mënatu koo jot. mu daal di dem ba ci yàgg gisaat fuur bi mu gisee fuur bi mu am ay gâteau ay mburu yu bees tegu ci kaw fuur bi mu bëgg koo jël rek fuur bi daal di koy lakk loxo yëpp. mu daal di dem mu demaat ba ci yàgg gis garabu raisin bi mu bëgg a tànk ci jus raisin bi naan garab gi ne ko duma la may. mu daal di demaat ba ci yàgg gis garab gi mu bañoon a dimbale damm branche am yi garab gi am ay doom garab gi am ay feuilles mu daal di bëgg a jël ci doom yi lekk garab gi daal di puus ba ca kaw a kaw ba nga xam ne du jot doom yi. mu daal di dem mënul dagg ci doom yi mu daal di dem. yaay ji nag taxaw ci bunt bi yàkkamti nag yaakaar da koy indil ay jamaa ki or. bi mu taxawee noonu nag di ko xaar mu gis doom ji yaram bi yëpp di am ay matt yamb yi matt ko yére xotteeku rek si la paa bi génnee ne ko waaw kay lii laa la doon wax ku yar sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn yow lay njëkk a mbëkk. mu ne ko moo tax tàyyeel amul benn njëriñ tàyyeel nag lii lay jariñ du gis nga sa doom ji ni mu mel nii. mu ne ko te dama lay wax kër gi sax dootoo fi toog yaak sa doom damaa bëgg ngeen génn ca biti nga ànd ak sa doom te dem. léegi nag si la daal di dem ànd ak doom ji daal di génn kër paa bi daal di dem. léegi paa bi daal di des ak doom ji nag nekk ci jàmm dund seen dund bu neex. moo tax àdduna moom li ci am solo rek mooy yaru sawar di nangoo defal nit ñi di nangoo sonn ci doomu aadama yi tamit am na solo lool. léegi bés daal di jot yaayu Daba jënd cadeau bu rafet jox ko Daba muy crayon. Daba kontaan nag
yàkkamti ko woon xaritam yi. léegi bi mu xëyee ba war a dem jàngi yaay ji gunge ko ba ci buntu bi mu daal di jël crayon bi muy cadeau bi ko yaay ji jënd daal di koy dugal ci biir saak bi. léegi si la yaay ji ne ko waa ma foog ne cadeau bi koy téye boo demee wan ko sa xarit yi. mu ne ko déedéet yaay, cadeau bi dama koy dugal ci sama saak bi ndax damay ragal mu wadd te su waddee mën na yàqu mën na damm mën naa ko ñàkk. léegi niki noonu mu kontaan daal di ne yaay ji jërëjëf yaay tànn naa cadeau bi rafet na. léegi nag bis bi noonu la ñëwee mu daal di dem jàngi. bi mu eggee seen classe mu ne Kumba ak Aana am na lu ma leen bëgg a won. mu daal di ubbi saagam génnee crayon bi daal di leen koy won. ñoom ñëpp naan ko crayon bi moom rafet na di lii poupée la wala crayon. mu ne leen lii poupée crayon la. léegi Kumba ne ko dooma abal ma xool. mu ne ko déedéet su ma la ko joxee danga koy yàq. Kumba ne ko waaye téye rek lu tax mu mën koo yàq. léegi ñu toog ba si yàgg récréation bi daal di jot cloche bi sonné ñu daal di génn. élèves yëpp génn ba mu des Daba. si la Kumba ak Aana ñëwee di ko jël si. dem na ko kañ dem foowi. mu ne leen déedéet duma dem foowi damay toog damay nekk di foowee sama crayon bi. léegi Kumba ne ko boo ñëwul ñu dem foowi damay jël sa crayon bi daal di koy damm. mu ne ko Kumba bàyyi li ngay wax. mu ne ko man damay foog yow rek. si noonu lañ waxtaanee ak moom ba mu nangu ànd ak ñoom dem foowi. bi cloche bi sonewaatee ñu daal di duggaat classe. noonu bi ñu ñëwee Daba ubbi saagam gisul crayon bi mu laaj Aana ak Kumba. ñu ne ko ñoom gisuñu ko. ñu ne ko gisuñu ko seetee nga seet ci sa biir saag. mu seet ba sonn gisu ko. léegi nag mu daal di jóg di jooy. léegi bi mu waxee loolu maîtresse bi daal ne ko tee nga seet sa saag bu baax ba seet nga fépp wóor na la ni la dañ ko sàcc. ne ko waaw ndax fii laa ko defoon si biir saag bi laa ko defoon te léegi newatu fi. léegi madame bi ne ko comme noonu la léegi da ngay génn ci biti nga dem seet sa crayon ba xam waddu. léegi Kumba ne ko ñu ànd ak Daba ñu ànd ak moom génn dem seet ci biti seet fu ne waaye gisuñu crayon bi. ñu ñëwaat. léegi bi mu ñëwee ne madame bi man leer na ma ni dañ koo sàcc ndax crayon bi nekku fa gisuma ko. madame bi ne ko léegi dinaa laaj wax xale yi. mu ne xale yi képp ku gis crayon wu Daba bi nag ñu ko delloo. léegi nag si la cloche bi sonné ñu wàcc ñibbi seen kër. léegi bi Aana ñëwee toog nag ci néeg bi di jooy. yaay ji daal di ñëw ne ko Aana kañ dem reer. muy jooy yaay ji ne ko lu xew. mu ne ko man de yaay xam nga ni man duma sàcc. yaay ji ne ko man xam naa loolu. mu ne ko tey bi ñu nekkee classe crayon Daba dafa wadd. léegi ma daal di koy for nëbb ko pour foog moom. waaye bi ma ko dencee noonu rek bala bëgg ko delloo mu daal di jóg di jooy ne dañoo sàcc crayon bi. léegi man xamatuma lu may def. ma ragal koo delloo ndax su ma ko joxee dañ naan man maa ko sàcc moo tax. yaay ji ne ko yow bul xalaat bul déglu li nit ñi di wax. mu ne ko du bëgg nga sa xarit bi moom mu kontaan. mu ne ko waaw. mu ne ko kon delloo ko crayon bi nga wax ko mu baal la. léegi Aana ne ko te xam naa ni même su ma defee loolu Kumba ak Daba dinañ ma bàyyi. yaay ji ne ko loolu ngay risque boobu nag ngay jël nga wax leen li nga xam mooy dëgg. dëgg de boo ko waxee donte dinañ la mere waaye mujj gi dinañ ànd ak yow xam ne nit ku dëggu nga te li nga wax looloo am. mu ne ko yaay waaye man dama ragal
gunge ma. Yaay ji ne ko déedéet demal yow kese ndax su ma la gungee bu ëllëgee yow doo mën a defal sa bopp dara su ma fa nekkulee. mu ne ko nag demal man yow laa àndal. noonu la Aana xëyee daal di dem école. mu demee génnee crayon bi ne leen gis naa crayon Daba bi. léegi nag si la daal di ñëwee daw si jël crayon bi ne ko jërëjëf Aana gis nga crayon bi. mu ne ko foo ko foree foruma ko de. léegi bi mu waxee loolu ñoom ñëpp di ko xool naan laay. Daba ne ko looy wax nii. mu ne ko waaw ndax démb bi ñu jógee cours récréation bu duggaat ci classe bi ci laa gis sa crayon bi wadd ci suuf. mu ne ko ndax bi ma ko jëlee noonu ko bëggoon koo nëbb rek pour ñu foo noonu ma tiital la def ne dañ koo jël. si nga jógee daal di ne dañoo sàcc sama crayon léegi nag dal koo delloo. ci lañ nekkee di ko yuuxoo ñoom ñëpp naan ko danga sàcc crayon bi. léegi si la madame bi ñëwee ne leen wax ji doy na. mu ne leen xanaa xamoo leen ni Aana mii su doon ko bon du delloo crayon bi. mu ne ko te pourtant de indi na crayon bi daal di leen koy jox. madame bi ne leen ndax mënoon na ñëw rek ne leen dama for crayon bi fii ci suuf. waaye moom deful loolu ndax yomb na torop di wax ñeneen ñi seen erreur waaye nangu sa erreur nag dafa jafe te moom loolu la def. madame bi ne leen dama leen di laaj ndax Aana mii yéen ñëpp seen xarit la ba pare élève bu mën jàng la teg ci nekk ku baax. léegi nag xarit yëpp commencé naan dëgg la moom dafa mës a baax xaritu ñëpp la ba pare dafa nangoo jàng. madame bi ne Daba dëgg la sax donte cadeau bi bëgg nga ko lool waaye loolu warul tax ngay jiiñ fii kenn sàcc. bu ëllëgee bul defati lu mel noonu. léegi Daba tamit ne ko maa ngi jéggalu bu baax madame man mii maa tax Aana ragal a delloo crayon bi ndax keneen ku mu doonoon tamit dinga ko ragal a delloo ndax dangay ragal ñu jiiñ la sàcc. nit ñi nga xamante ne dañu am courage accepter seeni erreur lu am solo la. gis ngeen bi mu demee wax ak ñoom dëgg bi ñëpp daal di koy naw ñëpp daal di koy respecté. moo tax wax dëgg wax li nga def te nangu ni juum nga lu am solo la. dafa amoon benn ndaw soo xam ne dafa am doom léegi mu war a ànd ak doom ji dem tukki nag dem ci benn village bu sori te ci yoon bi dafa am benn àll bu sori bu rafet nag am ay picc yu rafet am ay papillon yu rafet. léegi bi mu ànd ak doom ji di dem papillon yi di naaw picc yi di naaw xale bi kontaan nag. léegi yaay ji di dem ba ci yàgg rek daal di seen benn dex. léegi mu dem ba ci dex bi gis dex bi rafet nag. bi mu gisee loolu mu daal di tëral doom ji ne xaar mu dugg sangu. léegi bi mu tëralee doom ji dugg di sangu ba ci yàgg dégg ay baat. bi mu siggee yam ci beneen jigéen bu toog ci wetu doom ji. léegi ndaw si toog ci wetu doom ji ne ko mën naa foo ak sa doom ji. mu xool ko gis doom ji kontaan nag di ree ak ndaw si mu daal ne ko waa amul problème mën nga foo ak moom. léegi moom si la nekkee di foo ak moom. léegi ndaw si naa ne yaayu xale bi mën nga dugg nga sangu jëlal sa temps man dinaa foo ak moom. léegi nag noonu yaay ji dugg ci ndox mi di sangu dugg ci biir di sangu ba ci yàgg génnee bopp bi rek gisul xale bi. mu jékki-jékki seen leen ndaw si jël xale bi di daw ak moom di dem. mu naan ko yow foo jëm taxawal. ci la génnee daw dàq ji ko ba dab ko daal ne ko yow foo yóbbu sama doom ji. mu ne ko sa doom kii du sa doom de kii sama doom la man maa ko jur. mu ne ko doo bàyyi li ngay wax kii di sama doom. léegi nag mu ne ko sama doom la jàllal fee dem sa yoon sàcckatu doom bi nga doon. léegi moo am nag ay waay yu romboon noonu dégg werante bi. bi ñu ñëwee waa ji ne leen waa lu xew fii. yaayu xale bi ne ko dimbale ma kii de daa jël sama doom ne doomam la. léegi moom tamit mu daal di ne ko du benn doomam sama doom la dafa bëgg a sàcc sama doom. léegi waa ji ne ko léegi ni ñuy def mooy
comme xamuma kan mooy yaayu xale bi ci yéen ñaar léegi dañuy dem ci borom dëkk bi suñ demee moom dina wax kan moo jur xale bi. léegi ndaw si daal ne ko yow loolu da kaay jar kii li muy wax dara du si dëgg kii sama doom la yéen ñëpp a yam sax yéen ñëpp a yam ndax ay sàccikatu xale ngeen. léegi waa ji daal ne ko lu mu mënti demee ñun moom foog ñu ànd dem ci borom dëkk bi ndax fi ngeen nekk suñu territoire bi. léegi noonu ñu ànd nag dem bi ñu eggee fekk benn waay taxaw ci buntu xur bi ñu war a dugg pour dem ci borom dëkk bi. ñu wax ak waa ji continuer dugg ci xur bi nag xur bu lëndëm la. léegi bi ñu dugg see waa ji expliqué borom dëkk bi mu daat ne ko mu wax ko li mu demee yépp. léegi borom dëkk bi ne ko ci yéen ñaar kan mooy yaayu xale bi. léegi yaayu xale bi ne ko man maa jur xale bi. keneen ki ne ko man maa jur xale bi. mu ne léegi xam ngeen ni ñuy def xaar mu daal di jël benn bant daal di tracé benn cercle. léegi daal di ci tëral xale bi nag ne leen léegi yéen ñaar da ngeen di xëccoo xale bi. léegi ku ëpp doole rek kooku mooy moom xale bi. comme fii moom àll la ku ëpp doole rek yaay gañe. léegi mu ne waaw bi mu ne léegi mën ngeen a commencé. léegi ndaw see xëcc xale bi rek xale bi commencé jooy. léegi yaayu xale bi mu gisee loolu rek moom mu ne abandonné na mu ne bàyyi na léegi moom continuer tul lii. léegi keneen ki daal di yëkkati loxo bi beneen ku jigéen ki daal di yëkkati loxo bi kontaan ne waaw kay gañe naa. léegi si la waa ji jógee ne ko dellool xale bi yaayam. mu ne ko lu tax ma koy delloo yaayam te yow yaa di fii ko ëpp doole yow yaay gañe. mu ne ko bi may wax loolu taxul woon may wax mbëggeel bi yaay di bëgg doomam dafa am doole ba nga xamante ne kii mi ngi nii néegul xëcc sax doom ji ba pare néeg naa bàyyi xëccoo bi loolu yëpp ndax rek mu bañ a gaañ doomam te loolu yaay rek moo ko mënal doomam. léegi nag si la daal di jëlee xale bi daal di koy delloo yaayam. léegi yaay xale bi nag kontaan daal ne ko jërëjëf mu kontaan. léegi mu ne beneen ku jigéen ki ne ko yow xàmmee naa la waaye bu ma la fi gisatee rek di nga xam. ci saase nag ku jigéen ki daal di commencé soppeeku daal di nekk meer bu gàtt bu ñaaw bi rek mu mer. mu ne ko mu dàq ko nag mu ne ko maa ngi dem de waaye na nga xam ne dinaa ñëwaat te dinaa fayu li nga ma def nii dinaa la ko fay. léegi si la daal di demee. léegi nag ndaw si jur xale bi daal di jëlaat doomam. loolu moom liñ si jàngale rek mooy yaay moom kenn mënu ko remplacer. mbëggeelu yaay ci doom benn la moom rek moom moo mën a def ay sacrifice pour doomam am yërmande tamit bu dëgg ci doomam. xamante ne dafa am ñaari mag ak rakk. mag ji nag dafa bari xaalis nekk ku riche am ay fas yu bari. rakk ji moom amul dara mu dëkk ak benn doomam bu jigéen. léegi bés jot ñu war a dem ci benn marché bu mag ci beneen dëkk. léegi doom ji ñëw ne ko papa dama bëggoon ñu ànd. léegi papa ji ne ko déedéet bul dem bu ma la yóbbaale ndax dafa sori. mu ne ko papa ñu dem rek mu saraxu ko. papa ji ne ko d'accord. si la yéegee nag ñu war di dem ba mu commencé guddi. mag ju góor ji ne ko comme mi ngi commencé guddi dañuy seet fu ñu fanaan bu subaa ñu continuer. ñu dem ba ci yàgg rek xale bi seen fenn won leen ko ne leen fee dafa mel ni am na ab genre néegu ñax bu fa nekk. léegi nag ñu wàcc di dem ba egg. bi ñu demee dugg ci biir toog fa reer daal di fay fanaan. bi ñu xëyee nag bay waaj a dem ñu takk seen bagage yi. xale bu jigéen bi jékki-jékki rek gis lu yëngatu. léegi nag si la taxawee xool gis muy fas bu ndaw bi fas bi génnee. papay xale bi ne xanaa démb ci guddi sama fas bi dafa wasin. mag ji ne ko xoola fas bu ndaw bi nga xam ne demul sax ci sa fas bi bu doon sa fas bee ko jur xanaa ci moom lay dem xoola mi ngi nee si sama fas la dem kon fas bi man maa ko moom. doom ji ne ko waa nijaay nan la fas bu góor mën a juree. léegi ñu ne fay werante di werante. xale bi ne leen léegi dañuy dem ci borom dëkk bi ci buur bi nga xamante ne moom xel mu sell la am. ñu dem mu àtte leen yéen ñaar
ñu xam kan moom lañuy jox fas bi. léegi nag si lañ waree di dem ba si yàgg bi ñu eggee ci dëkk bi daal di laajte ñu dem ba ci buur bi léegi ku nekk wax nag histoire bi yëpp ni mu demee. léegi garde benn garde buur bi ne ko bu doon rakk ji fasam bee jër fas bu ndaw bi kon dina nàmp ci weenam. keneen ki ne ko kii it moomu ko mag ji it moomul fas bi xanaa kay dañuy werante rek ndax ñoom ñëpp ndax bëgge waaye moomul fas bi. léegi nag buur bi daal di ne léegi xam ngeen ni ñuy def dama leen di poser ay question bu ngeen tontoo question yi ku ko tontu bu baax ma jox la fas bu ndaw bi. léegi ñu ne d'accord. léegi buur bi daal di jóg ne leen dama bëgg ngeen wax ma lan moo gën a gaaw ci àddina yëpp lan moo li gën a gaaw ak lan mooy li nga xamante ne moom moo gën a nooy ak li nga xamante ne moom moo gën a am valeur. bi mu ko waxee nag ñoom ñëpp di xool buur bi nag ku nekk di xalaat lan lay tontu buur bi. ku mag ki daat ni ko kilifa gi loolu koy yomb na dara gënta gaaw sa fas su naaru góor yow kilifa gi dara gënu koo gaaw te amul tamit lu gën a nooy ci sa lal bi ngay tëdd. li gën a am valeur mooy sa prince. léegi bi mu waxee loolu buur bi daal di buur bi waxu ko dara daal di ne rakk ji yow nag lan nga xalaat ci question yi. rakk ji comme moom dafa nekk nit ku jub nit ku dëggu mënul wax lu nekkul ci moom. léegi nag mu daal di xalaat ne buur bi man de man xawma réponse. léegi doom ji daal di yëkkati loxoom xalaat ba si yàgg daal di yëkkati loxoom ne ko waa buur mën naa tontul sam papa. mu ne ko wax kay mën nga koo tontul. xale bi ne ko man de damay tontu rek ci li ma gis ci àdduna dama koy teg nag lépp ci jub waa ak dëggu. buur bi ne ko ayca mu ne man de li ma jàpp li gën a gaaw ci àdduna mooy ngelaw. mu ne ko ngelaw gaaw na gaaw goo xam lu mu fekk ci yoonam rek daf koy yóbbaale yàq lépp. mu ne ko te li gën a nooy mooy biisu bi nga xam ne moom la xale di defal yaay di biisu yaayam. mu ne ko li nga xamante ne nag moo gën a am valeur mooy jub ak dëggu. mu ne ko li gën a am valeur mooy dëggu. buur bi daat ne ko bravo ne rakk ji yow sa doom ji ku jub la ku baax la. mu ne ko non seulement duma la jox fas bi rek yam ci dinaa la jox 100 fas tegal la ci 2 junni ci suñuy koppar. mu ne ko ndaxte dangaa jub. mu ne mag ji yow dangaa yërëmul sa rakk ji ba pare nekkoo ku baax. mu ne ko nag lii na la jàngal pour ëllëg. mag ji ne ko man kay lii jàngee naa ci lu bari. rakk ji ne ko jërëjëf buur. noonu buur daal di koy woo jox ko alal yu bari ak fas yu bari. moom it mu jaare fa doon ko am alal ndax juba ma ko may lii yëpp moo tax jub lu am solo la.